asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara seen mbokk Mouhamadou Amine Sall may ñëw ci benn leeral boo xam ni mënut a ñàkk. démb bi may def waxtaan ci ñooñu doon julli ci wolof dafa am sama benn doom bu ma wax démb ni ma papa yow de dangaa wax dangaa comparé julli ci wolof ak xutba ci wolof ñoo bokk te jotoo bonal julli ci wolof jotoo bonal julli ci xutba ci wolof mu ne ma ñi nga xam si miin nañ sa wax ci bonal xutba ci wolof ñoom xam nañ li nga wax waaye ñi nga xam ne si ñoom yëguñu ni yow mii dangaa contre xutba ci wolof ñooñu li nga wax dañ koy bu ko ñiy déggee dañ koy def seen argument ni xutba ci wolof ak julli ci wolof ñoo yem kon ña gëm ni xutba ci wolof baax na dañuy gëm ni nii baax na ma ne ko wax nga dëgg loolu dafa mat a leeral waaye man dama doon wax rek ni yaakaar naa ñëpp dégg nañ li may wax ci xutba ci wolof kon nag li ma leen di jëkk a leeralal ni nga xamee ni ñii di julli ci wolof seen julli baaxul noo nii la ñii xutba ci wolof seen juma baaxul nañ xam loolu ba pare xutba ci wolof ni mu bone di yàq julli di wuuteeg lislaam di wuuteeg sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la julli ci wolof di wala ci beneen làkk di yàqoo kon xutba ci wolof ak julli ci wolof ñoo yem fan lañ yem ci mbon ñoo bon ci yàq ñoo bon ci wuuteeg sunna kooku moom ne ko ñëpp xam ndax lan l'islam dañ koo tabaxe langue arabe l'islam dañ koo tabaxe langue arabe ndax arabe bee gën nit ku ñuul ki déedéet ci ragal yàlla la ñuy gëmee ñi nga xam ne si dañu ni xutba ci wolof wala ci làkk ba nit ñi dégg mooy dëgg pax ndax wa ma arsalna min rasuli illa bi lisaani qawmihi maanaam yàlla yonent bu mu yónni ca làmmiñu ñam ko yónni ci ñooña la ko yónni kon ñun wolof kon bokkuñ ci lislaam ñun pël bokkuñ ci lislaam ñun séeréer bokkuñ ci lislaam parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làmmiñ wañ ko yónni woon ñooñu ay arab lañ bu aaye boobu dëggoo mooy ko ñun duñ ay jullit kooku njuumte la yàlla dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël arab def tànn arab parce que moo gën a riche mën a dékku waxu yàlla moo tax mu wàccee ko bilisaanin arabiyyin mubin léegi nag xutba juma du jaagee ni maanaa mi mooy tax ñi di ko xutba déedéet du jaagee ni dégg maanaa mi déedéet maanaa mi xutba bi ci boppam yàlla da koy jël dugal ko ci xol fi mu ko placé ci julli juma moo tax boo déggee xutba bi ci sa nopp la xutba bi di firi moo tax ñu ni xutba juma war naa am xadis war naa am ay alxuraan war naa am waaraate googee ak xadis ba ak aay bi la yàlla di sol ci sa nopp mu dem ci sa biir xol donte xamu maanaam yi comme ni nga xam si kuy julli dañ ko ni da ngay déeyoon teeg sa borom waaw da ngay déeyoon teeg sa borom ba pare ñun la waxal ci làkku ci làkk bi nga xam ne si mooy làkku arab bu fekkente ni kuy xutba dañ ko ni waxal nit ñi ngay xutbaal lu ñu xam kon kay kii déeyoon teeg borom dañ naan ko waxal ak sa borom làkk bi nga dégg kon ma di leen xamal ni li ma bëgg a wax ci sama vidéo bi di ko baamuwaat mooy ni xutba ci juma ni mu bone di ko xutba ci làkk bu dul arab ni muy yàqe juma ja julli noonu la julli ci làkk bu dul arab di yàq julli gi ñoom ñaar ñoo yem fan lañ yem mooy ci yàq julli ak wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kuy dugg ci diine l'islam dañ ko naan lan benn waay boo xam dañ dugg ci diine daal di wax ci anglais wala mu wax ci pulaar wala mu wax ci séeréer wala mu wax ci joola daal ni man de xam naa ni l'islam mooy dëgg loolu di dëgg la ci man daal xam naa ni firnde yi ma gis l'islam mooy dëgg daal ni man daal léegi dugg naa ci diine l'islam wax leen man nan laay def est-ce que kooku jullit la wala mu ni seede mu wax ko ci làkkam daal ni seede naa ni daal yàlla daal mooy dëgg léegi daal man ab jullit laa est-ce que loolu day tax ñu ni ko jullit nga
fokk ñu saxaw baat bi ci arab ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah pourtant loolu arab la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne miftaaxu salaati takbir nee na lii ubbi julli mooy maanaam réyal yàlla waxul allahu akbar réyal yàlla. est-ce que kon kuy julli bu la neexee nga ni allahu akbar mooy li ñuy def yàlla aji màgg la wala allahu makaabu comme ni ko jool kii di waxee soose yi. kon julli ci làkk budul arab ak xutba ci làkk budul arab ñoo tolloo ay mbon ñoo tolloo yàq julli ñoo tolloo wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar foofu lañ bokk yem. loolu kon na leer bu xutba juma ci wolof bu daganoon ndax ñi ngay waxal duñu ay arab waaw benn arabisant boo xam ne si arab la dégg di xutbaal ñoo xam ne dégguñu dara ci arab te moom déggul la ñooñu dégg xanaa kon dañ naan jëlul xutba te bu xutbal julli yàqu. ab Maxtaar Silla mu dem Sédhiou di fa jiite juma ñoo xam ne dégguñu dara ci arab dégguñu dara ci wolof te moom it làkk wañ fay làkk déggu ca dara est-ce que dañ naan ko moto ilimaan ndax déggoo làkk wi déedéet dafay jiite juma te bu jiitee juma ni man kat duma xutba parce que ñii li ñuy wax xaw ma ko man li may wax xamuñu ko kon jarul may xutba julli ko day yàqu. te bu xutbaa ci arab nag sol ko ci seen nopp yi donte xamuñu ko julli ko day baax. kon nag li may tëje sama wax ji ci 7 minutes yi mooy xutba ci arab baaxul day yàq julli waaye noonee mu bone di yàq ci julli di wuuteeg sunna si Yonent sallallahu alayhi wasallam moog julli ci non damaa juum xutba ci làkk budul arab laa wax xutba ci làkk budul arab wolof wala soninke wala joola wala bu mën a doon ci budul arab ni mu yàqe julli ak ni mu bone ak ni mu wuuteeg sunna si Yonent sallallahu alayhi wasallam noonu la julli ci làkk budul arab moo xam bu mën a doon noonu la yàq julli ñoom ñaar daal ñoo yem ci mbon lii daal laa ne woon naa ko leeral wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh